asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yenante bi salallaahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba Xaadim Rasul ñoo ngi sant mbokki jullit yëpp di sant waa kuréelu Jaalibatul Maraaxib bi nga xam ne si ñoo doon taxawal bisub xasida bi nga xam si mi ngi jàll le 21 juillet 2022 ci njiital Serigne Ibrahima Diop ak mbooleem mbokk yi mu ko àndaloon. ginnaaw bi ñu ko defee nag ba mu jàll ci jàmm ñu ngi sant bu baax Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di santit Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam si mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Lamine waaye di santit Serigne Moustapha Diop mi xalifa Serigne Ñaan noonu it la ñuy sant Serigne Lamp Diop mi nga xam si mooy xalifa Serigne Diop Ñaan waaye buñ tuddee Serigne Lamp tudd Serigne Moustapha day mën ne sant nañ njabootuk Serigne Ñaan Diop gépp mu fu waay mën a jugee rek muy mbokk muy xarit muy taalibe muy dëkkandoo yi ñu sëriñ bi mi ngi sant ñëpp di ñaanal suñu borom defal ñu tawfeex defal ñu barke ci barke borom Tuubaa ba liggéey bii ñu doon liggéey suñu borom nangul na ko te dencal ñu ko fu yàq yeegul ci barke borom Tuubaa sëriñ bi nee na mi ngi sant mbokki dëkkandoo yi mbokki taalibe yi mbokki jullit yi luñ ci waay jàppe rek sëriñ bi mi ngi lay sant mbokki taalibe yi ñëpp rek mi ngi sant ñëpp bàyyiwul kenn xëy na ndax sëriñ bi ni ñu ko waxee woon ak ni mu ko bëggee woon moom du jàppande ci ñun ñu matale ko ni mu ko bëggee waaye sëriñ bi daal mi ngi sant mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waaye mbokki bokkam ñi nga xam si ñoom la ko àndaloon waaye nag di jiital ci cant googu it kuréel bi nga xam si ñoom la àndaloon liggéey bi muy kuréelu Jaalibatul Maraaxib ci góor ñi ak jigéen ñi soxna yi gis na seen taxawaay bu baax a baax di gis na it ñi ngi ko àndaloon ñëpp ak ñi nga xam si dëkkandoo yi lañ sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di sant jàngkat yi nga xam si teewoon nañ fi yëpp ak daara yi nga xam si jàng nañ fi alxuraan ju takk ak xasida yi sëriñ bi mi ngi sant ñëpp sëriñ Ibrahima Diop mi ngi sant it sëriñ Amsatu Mbàkke ak mbooleem ñuy yëngu ci xasida te teewoon ci bis bi te jàpp ci sëriñ bi mi ngi leen ci sant bu baax noonu it lay sante association yi ak daayira yi nga xam si ñoom ñëpp teewoon nañ ci bis bi ak ñi nga xam si ñoo yoroon wàllu jokkale gi muy wàllu communication bi sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ñoom ñëpp NL TV Bawal TV sëriñ bi mi ngi sant ci turu kuréelu Jaalibatul Maraaxib ak sëriñ Ibrahima Diop mi nga xam si mooy suñu mi ngi sant mbokki taalib yi yëpp di leen sant ci lii nga xam si moom lañ weesu di leen soññit ci li nga xam si moom lañ jublu muy édition 2023 bi mi ngi leen ci soññ bu baax a baax di ngi sant mbokki taalib yi yëpp di sant mbokki jullit yi sëriñ daara yi jànkati xasida yi waaye di sant it commandant bu Ndindi ñoom ñëpp mu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jox dig daje déwén incha allah ci édition 2023 bi sëriñ bi mu ngi leen di wax ne sant na bu baax a baax am na mbégte bu baax ci bis bi ni mu jàlle ak ni ci mbokk yëpp jàpp aleykum salaam wa rahmatullah